daa muur woon wala muuruwul. daa muur woon wala muuruwul. non xooluma ay muuraay yooyu. yow ba nga def ba yow diggante bi nga dofeeg léegi nii maf maa ngi lay siyaar ba nga diggante bi nga dofeeg léegi ñaata sëriñ nga demagul pour ñu ñaanal la. benn sëriñ rek moo ma ñaanal te ci waa kër ñoo ma ci yóbbu ak beneen sëriñ ñuy ñaari sëriñ. léegi damaa gis sama whatsapp bi nga yónnee woon ma ay doom ak ay pikiir ak ay kayit dama ne dof goo xam ne nii dof nga ko muy wàllum sëriñ ak lu jëm ci ay rab ay yow jàpp nga ne yow ay pikiir ak i doom ak it ay kayit mën na ko faj. léegi dama duma hôpital de ci sëriñ bi rek laay faje. léegi hôpital lu la bindaloon. hôpital ñoo bindal lii. lii lan la. hôpital bu mbaaw. waaw li la bindal lan la. analyse. ay analyse lan la bindal. analyse arrêté utiliser l'internement provisoire d'une maladie mentale. waaw yow non yow moom dof bu intelligent nga parce que dof yëpp bu mel na yor moom sëñ du ci am yoon. parce que dof yi man sama mbokk nag dañ naa bàyyi sama mbokk dañ naa bàyyiwul. non non dof bu mën a liir nga dof bu mën a liir nga. waaw léegi yeneen doom yi nga bindal doomu lan la. sama njaboot ñoo bàyyiwul. doom yi nag. doom yi waa hôpital ñoo ma ko bindal. doom yi lu la wax ci doom yi. lu la wax ci doom yi. may naan benn suba gi bu ma xëyee dama siy naan. benn bi ma naan ci ñaar beneen bi ma naan ci benn ak sirop bi. ok boo ko naanee lan la lay def. su ma ko naanee du ma def dara mais yenn saa yi sama laam fi mu toll nii sama laam bi moo damm pour lu may waxee. waaw mais da ngay fomp sa yuut yi nag. waaw loolu la yuut bi ak sama laam bi damm bi. waaw yooyu garab yee la koy def. garab yee ma koy def waaw. waaw da ngay bàyyi garab yi nag garab gu la yuutloo baaxul ak garab guy damm sa lamiñ bi yooyu bu ko di jël da nga koy arrêté ko. kon dama laa war a arrêté xam naa. waaw arrêté ko garab guy yuutloo nit kay baaxul foo toog di yuut ak sa lamiñ doo mën a wax loolu kay baaxul. beneen bi ci tegu mooy gis naa la nga yónnee ma pikiir bi pour lan la. non loolu du pikiir loolu lii la lii maa xëcc kii bi ci bidel. foo koy def ci taat yi nga koy def après wala. Adama du ma sa morom nag. waaw non foo koy def laa wax boo ko xëccee. lii fii laa koy def naan ko. ok. naan ko. def ko nii. ok. gis ngeen de. dañuy wax mu sérieux quoi. waaw. ñu ngi ma laaj yëpp wax. wax na dëgg nag wax nga dëgg. il est malade ah gars yi lu ngeen gis yéen. lu ngeen gis feebar na wala. ah. gars yi feebar na wala jógal taxaw. taxawal ñu xool. man dama leen dégluwoon Sénégal xam ne dama feebar. question ay ñaan ak ay jiw samay waa famille ñu ngi faj nañ ma waaw mais nag président yi sax dañu dem ba Europe di ñaan ndimbal. waaw loolu moom dëgg la. mais man taxaw ma kenn di ñaan ndimbal sax faj nañ ma. lii rab a koy def rab a koy def de ay rab la am kii dofagul yenn dof yi nag commencé goo si meeku waaw dafa moom yenn dof yi borom kër ba tey yaa ngi koy man lépp maa ngi koy mën. léegi ñamal ñu borom kër tuuti ñu xool.
ma fi nekk di waay moom. wala doo mën a yuux après boo toll ci woo foofu. waaw du ma mën a yóbbu quoi. dégg ngeen nee na son waar yi ba tey mi ngi koy man borom ba kii borom kër ak yooyu man na yëpp. après boo jógee ci da ngay continuer di jël meesu jàmmoor yi di ko lettoo di def toppandoo waale wala dañ ciy jógee. man bàyyi naa de. ah boo jógee ci lii da ngay bàyyi kii doo toppandoo ti waale. ndax affaire dafa rax seytaan bi quoi. wax nga dëgg wax nga dëgg. daa rax saytaane. waaw te jaratu ko quoi boo dee ba ñu dina def yenn yi gën kon daal waale da nga koy bàyyi mu féete boor. boo dee da ngay waale bëgg nañ ko ba pare mais ay affaire show bi nii la ñuy wàññi. maanaam toppandoo gi quoi. toppandoo waaw. waaw waale nag dafa diis waale ay jinne la yor waale boo koy toppandoo faaw nga pare ci côté yëpp waaw ak wala mu la waale ñi ko samp la ak ñi ko defar mais yow pare woo yow amoo ay moyen baaxoo amoo ay moyen sa yaay yow la yaakaar nga bàyyi sa yaay bàyyi say mbokk dem biir Dakar fu ne nga lekkee fa fu ne nga naanee fa kër gu ne ngay dem fu ne lañ lay invité nga da ngay lekk ci àll beeg da ngay naan loolu waroo ko def beneen bi ci tegu mooy yow sa nuroog waari man nga nuroog waari toog yem sa koñ boo dee toppandoo waari mu yem fa mais ñu utiliser la di la jël di la yóbbu Dakar gañe woo ci ñaar dërëm waaw ngay wër mbedd yi rek borom kër ku ne xii nga woola nga yuux waaw yow nag loolu moom yooyu da nga ko war a bàyyi quoi toppandoo waari dafa laaj ay moyens xam fi ngay féeti ndax ki ngay toppandoo pare na ci côté yëpp mais yow pare woo da ngay wër rek bàyyi say mbokk dem Dakar yow ay weer ngi nga nekk Dakar bàyyi sa yaay gis nga nit bu jaaxlee ci ay mbokkam lay dellu si fi mu toll nii yaa ngi feebar ñu naan dangaa dof ak dofoo yaa ngi dem delluwaat say mbokk lan moo tax toogoo Dakar parce que xam ne Dakar mënuñu laa jàppale dana doon utiliser fii la mbokk amee importance nit ki loo taxawaalu dof say mbokk da ngay gis comprendre nga. waaw. xam nga yaa ngi nii jógee nga Dakar ñibbi si nga say mbokk. waaw. parce que say mbokk rek ñoo la mën a faj ñoom rek ñoo la mën a dimbali Dakar dañ la doon utiliser rek maanaam sa bës bi nga amoon ci waale yépp nangu nan ko lekk nañ ci xaalis fu dem yóbbu la maa indi waale de récupérer 500000 jox la 100000 fu dem yóbbu la ci kilifa yi récupérer 1 million jox la 200000 kër gu dem ñu ne la ñoo lay lekkal ñoo lay dundal ñoo lay naanal récupérer 300000 jox la 30000 yow nag nga waye di yaa ngi nii yow sa nuroog waale sa suuf bés bi yépp waroon nga cee tekki instant bi parce que nit ñi dañ lay yéene mais amoo bopp bu baax. amoon na ay contrat yu ma war a dem amoon na ay contrat yu ma war a dem. Italie waroon naa faa dem loolu Samb moo waroon a yóbbu ci décembre bi. kan Samb. ba tey yàlla mën naa dogal ndax si décembre bi la Italie Pisco sax woo na Pisco ba wax ak moom. ñooñu dañuy duul rek ñooñu ñëpp dañ leen di utiliser pour bis bu ñu demoon ku yóbbu Italie yóbbu seen yaay wala seen i mbokk ñooñu ñëpp dañuy fen rek bàyyi diggam ay waxu nit ñi dama lay yóbbu Italie ab dof day duul laa la wax ab dof la la jàppe rek bëgg laa utiliser pour jaay ay bisam duul rek lay def bu Italie jotee doo dem barki Serigne Babacar Si doo yóbbu ñii dañuy fen rek bàyyil ma ñii talal sa bopp nga réglé toog Bambey toogal Bambey. waaw loolu la woon waaw dee na man toog Bambey gi ubbi place su ma wéree laa bëgg. ok léegi nag naa wax gars yi ñu jàppale la ci numéro Wave bi ndax mënut a ñàkk joxel numéro Wave bi xam naa dof bu xàmmee xaalis nga numéro Wave bi lan la. 78. waaw. 907 78 900 waaw yor naa ko dinaa ko joxe dégg nga. sama idole laa bëgg mu jàppala sama idole laa bëgg mu jàppala. waale moo daan doon doy ba léegi fekk ma sa idole. di nit ku baax di nit ku jeune di defal nit laa bëgg mu jàppala su ma jógee si ma am nu ma téye. moom kay waxal ak moom waale dina la dégg. waaw maa ngi waxal moom Maria si ma si biir donc xam jamaam. yaa fi nekkal ñëpp. yow missionnaire la. yaa fay nekkal ñëpp man nag maa ngi taal la. soo amoon jet xam naa sa oto may taal ñëw ba fii jet woon ndax bëgg dafa métti. te topp nañ la ay at.
daanaka lii bi ñu bëgg a mat 2 ans bi ma nekkee ci affaire yi léegi. Waly live bi 17 000 personnes la soxla nga seen ndimbal wala Waly rek nga soxla ndimbalam balaa gaa yi commencé wéef yi. soxla naa seen ndimbal kay. ah waaw kon baax na dama yaakaar ne kat ci Waly rek nga yem. waaye maar nag yi mooy sama lépp. waaw baax na léegi amul problème moom laa bëgg ba léegi dal na si. jeex na léegi Waly dina ko dégg. waxal ak sama laaj. waaw dinaa wax ak ñoom ñu wéef la numéro bi naa leen ko jox léegi. waaw jox la numéro bi. waaw kon baax na sa dernière parole. waaw xam naa ne nekk seen sa waa Sénégal gépp di leen wax ne ñu ñaanal moo am ak wér loolu rek laa ñëw. ok jërëjëf Waly de kontaan nañu. acca gars yi kooku moo nekkoon Waly de ñu ne dafa dafa feebar foog naa gis ngeen ko waaw bu nekkee tamit deful 100% tamit xaw naa wéré di comprendre nga léegi nag numéro wéef am gars yi il faut ngeen jàppale ko ñu épinglé wéef bi laalal ko ci tuuti 78 927 79 66 78 927 79 66 ku def nag yàlla ngay defal rek parce que nit ki doo xool ci comédie yaa ngi dégg 78 927 79 66 dégg ngeen dimbali leen ko dara rek ngeen wéef ko waaw 78 927 79 66 dof la waaye bëgg na xaalis te xàmmee na xaalis. soixante-dix-sept 927 waaw 78 damaa juum de